asalaamaaleykum soxna si laaj ndax jigéen bu tollee ab diggante njëkk muy am ñeenti weer ñu seetlu ne xale bi dafa am lum tudde moom malformation nag dama xamul lu muy tekki dëgg ndax dama xamul lu muy tekki dëgg waaye yàq ab ëmb moom bu dee ci maliki moom dañ cee xaw a taral waaye ñoom duñ ko nangu mukk moom waaw ñoom werante bi fi mu ne ndax njëkk ñeent fukki fan maanaam bu amee 40 jours njëkk loolu ndax mën nañ ko yàq bu fekkee ne am na maanaam lu ko sabab maanaam ay ngànt wala wéradi wala jagadi wala yoo xam dal na liir bi wala yaayam foofu la ñuy werante ku mel ne Al-Laxami bokk ci ulamaul maliki mu wax na ne bu fekkee amagul ñeent fukki fan moom manees na ko moom daganal na ko waaye nag ñi ci des ñee borom xam-xam maliki yëpp dañoo maase dëppoo ci ne njëkk ñeent fukki fan sax bu ëmb bi xasee sax rek kenn sañatu na dëgganatul ngay jëfandikoo genn garab goo xam ne da koy yàq moo xam njëkk ñeent fukki fan la wala ginnaaw ba moom mën nañ ne borom xam-xam maliki yëpp dëppoo ci loolu donte ñaari way dencante yi dañ cee ànd wala ñu dëppoo ci lu mën a xew rek donte amagul ñeenti weer moom waxi noppi bu xasee am ñeenti weer nag day gën a dëgër day gën a rëy ndax moom ba dañ jàpp ne xale bi maanaam am na ruux nga xam ne kon yow boo ko yàqee moom ëmb bi nit nga rey fi ne tey daan yi ñuy teg ku rey nit moom lañ lay teg waaw moo tax kon loolu mooy ngirum imaamu Malik daal xale bi daal boo xasee am maanaam boo ëmb daal boo xasee sax rek jeena bu dee njëkk muy am ñeenti weer moom loolu xëy na duñ la teg daan yooyu waaye dafa xaraam am na sax ñu ne daan yooyu du tee ñu teg la ko waaye boo xasee am ñeenti weer moom loolu ijma la am mboolem borom xam yëpp maase ci ne yow danga rey nit ba tax na dañ lay teg daan yi ñuy teg ku rey nit mooy diyetul janin yi nga xam ne 5% ci addiyel kaamila moom lay doon nga xam masalan waaw loolu lay doon maanaam diya moom lu xaw bari la téeméeri giléem la 5% yi nag mooy diyetul janin loolu ngay joxe bu fekkee da ngaa rey maanaam da nga yàq ëmb boo xam ni am na ñeenti weer njëkk loolu nag teewul lu xaraam la xëy na ñëpp dëpp woon ci waaye def nga lu xaraam loo xam nañ koy aaye moom kenn suñu te yàq ab ëmb ak lu mën a xew maliki yi loolu mooy seen gis-gis yeneen ngir yi nag am na ñu ci gën a woyofal waaye mën nañoo doy loolu li ngirum imam Malik wax wallahu taala al alimu